song coronavirus mag ak ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a jóge dina fagaru di moytu faju aar sama bopp aar sama askan toogale raxas loxo yi moytu mbooloo yi ñu aar Sénégal njaay suba ma set mo bale mo yilo mo fakke no la ngale sabu u fos kunyani banje bonket ano wana babola eni le soufma ki wole kimo yakumu joban u hoñi kenken joglen mi bolo bokku song corona maga ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te du fa amee kër du fa gaaw a jóge joglen mi bolo bokku song corona mag ak ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te du fa amee kër du fa gaaw a jóge abuk na njàkku ci rini baaj ba mag bi ko jëwi corona ka fi kaaj ko ci kaaj ko to jëwu can kii mobu ucha hatinki niki winul hakalam jefan ko to ci jëwu can ñëwani ñan diwuni. Médecin tenté, biologiste à chercher, tout le monde est paniqué. Quelle est la solution à cette pandémie? Nous levons nos mains vers l'éternel. Le secours nous vient de l'éternel. C'est lui qui va nous sauver du corona. C'est lui qui va nous sauver, qui va nous sauver. Joglen ñu bolo bokk song corona mag ak ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a jóge joglen ñu bolo bokk song corona mag ak ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a jóge. Il fait pas distinction de race, de couleur ou de genre, toutes les personnes sur son chemin. Corona il ramasse, il est ton ennemi number one, un adversaire redoutable. Si nous voulons l'éliminer, il faut respecter les consignes. Le port de masque est conseillé, laver les mains encore meilleur. Éviter les rassemblements et surtout pas donner les mains. Il n'y a pas de remède, s'il vous plaît, restez chez vous. Corona no sé Fatino Nyorin Safa La Hadoki Mahon Pasafu Often be of Barrosan Vianga Joglen ñu bolo bokk song corona mag ak ndaw góor ak jigéen ndaxte lii di ramde ca ñàkk ba la jëm te bu fa amee kër du fa gaaw a jóge dañu foogoon ne du yegg si tey tëll na ba dab ñu kon tey na faaw ñu wax ci lu ko mooy rek mu faat ñu du jéggal mag Covid-19 góor ak jigéen ñëpp lay dab raxasu da koy fañ ñàkk yoo da koy gaañ toogal yow sa kër ndax defal la jàmm féete leneen loo def mbokk safaan nga ci jëlee jëfe yi tegtal dinañu sàmm ci corona virus Pël Séeréer wala Mandeng ni Basari wala Lebu war nañ jóg xeex coronavirus yoo góor ak jigéen mag ak ndaw ganda waay fagaru gën faju Sénégal nañu jóg xeex corona Reno hino buri nyaundo o corona ko nyawu bondo daruden habuden chende den fo saloden salamu jude den fo sodoroden diam odo zabel sabunde Joglen ñu bolo bokk song corona mag ak ndaw góor ak jigéen
fàttali di rànde ca ñàkk ba la jëm te bu fa amee kër bu fa gaaw a jóge jóg leen ñu booloo bokk song